mooy cheikh damay woo cheikh ne ko abul abbasi waaw yow ki ñuy dàkkantale abul abbas ma ne ko yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misali wa yaa badran yushaau bi culli qutrin yuniiru lkawna yahdi bil jalaali ma ne ko benn jant nga ku la bëgg a gis woo naa toskareem jant du ñaar du ñett du ñent soob na yàlla benn la yow nag yaa jant wilaayatu waaw ma ne ko fa hada mawdu mii di wax ak yow fa hada li la de qalbu abdin xolu